bismillah problème yaa ngay démarré nag terminé rek ne tournée bu tànk Macky day waaw côté su bëggaan ngay dani ba daal dinañ ko song maar di tali maa la ko wax dama ne la njiital gëm sa bopp day nervi yi nga xam ne kon nañoo ànd ak Macky Sall googe ñoo ko daal di attaqué la ilaha illallah yéene kaa gi ne gis nga song googe waaw une heure 40 laa lay wax nii 13h40 ca Oréfondé de Gale la mbir ma xewee ci ndaje moo xam ne nit ña bëri woon nañu lool parce que nag fu bëggaan ngay dani jaar moo xam fa naay la njaayeen pendaaw taret ji géddaan njum ayna laaw bodde laaw medina njaj be waaw mbooloo ma dañoo sakkan torop sax tribune yéene kaa ne looloo tax nag ba union pour la restauration des valeurs day URV daal di nañuy naqarlu song bi nga xam ne song nañ ko njiital gëm sa bopp googee booy benn ñaar fa seene nañoo porter plainte tamit alhamdulilah x la ci kanamu procureur de la république bu Matam balay évidence yéene kaa ne dama ne la cortège su bëggaan ngay dani ba day attaqué nañ ko de ay nervi ñoo def lu ni mel de réew mi quotidien ne boo leen bëggee dégg-dëgg Sénégal day ma ngay daanu nag ci fitna laa la wax violence parce que songo ay kilifa biir université yaa ngi ni lée ñoo raw année nationale 24 heures yéene kaa ne waaye nit ñi dañoo damm daay laa lay wax ni lée ci nervi yi lée waaye yaana maar nee nañu gouvernement bi ci boppam kon dafa war a arrêté fitna gi nga xam ne kon moom la ñu nimiku ni lée waaye yaana maar yemuñ ca parce que nee na seetlu nañ ne depuis événement mars 2021 yi amee ba léegi ni lée waaw nguuru Macky Sall gi laa lay wax nii saa su ne dañuy recruter ay nervi laa la wax maar di tali waaw Aliou Sané ak ñamoo àndal waaye yaana maar nee nañu tam mu nekk jëf joo xam ne nag walaay ñi ngi ji loo xam ni heure góob booba jotee du neex wàllum guerre civile ci boppam la ñuy woo ci suñu réew mi lay maar di tali waaw parce que yow seetlul ma président Macky Sall tournée économique am gi lée fi mu jaar yëpp waaye loolee la ñu seetlu ci moom ay nervi te xam nga yenn image ñoo gën a doy waar yow ay milice yoo xam ni kon góor gi la ñu àndal di ay nervi dem bay saboté ka yàq liggéey bi nga xam ne takk der yéen koy liggéey loolee ne tax na ba au commandant de la gendarmerie nationale ak le directeur général de la police nationale war a jël nag seeni responsabilité looloy dëgg de yow xoolal te jamono joo xam ne Macky Sall ak waa këram ña ngay recruter ay nervi vox populi nee na moom président Macky Sall moomee daal dinay dàq capitaine Omar Touré ci cadre gendarmerie ya allahu akbar xam nga lan lañ koy toppee waaw nee nañu capitaine bi dafa xaawi wormawu gendarmerie kon léegi capitaine Omar Touré daal simple soldat dong la waaye moom capitaine Touré biñ ko laajee day dafa ne gis nga dundinuk doomu aadama lu yàlla rëdd sa jëbi ala kulli alin dana fa jaar kon nag yàlla na yàlla jàppale Sénégal le témoin yéene kaa ne général Moussa Fall day mooy haut commandant de la gendarmerie bu bees bi lée moo remplacé général Jean-Baptiste Tine termine yéene kaa ne gis nga tournée ba ca Matam googe waaw président Macky Sall day ma nga continuer di gis lu xonq rek te du Macky moo ne woon du gis lu xonq waaw dama ne la ma nga continuer di gis lu xonq laa la wax fu mu jaar ñi nga xam ne ñoo bokk ca Fouta Tampi ak yeneen i organisation day daal dinañ koy xonqal moom Macky ba mu xonq cor wan ko carrément ne danoo mer ñëw très bien ça yéene kaa gi ne looloy mandargaal ne gis nga Macky Sall mi lay waaw ba keroog muy génn Matam ak li ko wër laa la wax day continuer di gis lu xonq na salle bi rouge rek na salle bi xonq cor l'observateur ne gis nga mbooloo mi nga xam ne kon moo dar Macky Sall day waaw te du nee na tournée économique la waaw professeur Moussa Diaw day ne mbumbaay laa gën a feeñ de folklore ba booy benn ñaar ay doomu aadama yoo xam ne kon nañ leen a gàddu yóbbu leen foofee jënd leen mooy mandargaal ne nekkul ne askan wa ñoo jekki-jekki génn une mobilisation spontanée déedéet te xoolal Macky Sall ak résultat mi day ci élection présidentielle yo Matam Podor ak li ko wër Kédougou Kaffrine ak li fa feeñ ñi lée Fouta Tampi ak Fouta Fatigué waaw lan moo fi xew ci diggante bi professeur ne te gis nga mbooloo mu bëri mi lée waaw mandargaalul ne mën naa jurug victoire di buñ ca yeggee mais parce que ñu bëree bëri defuñu ko ngëm-ngëm dañ leen faa yóbbu direct news ne Bougane Gueye Dany day nee na président Macky Sall bàyyi ba 2021 bi lée mu naan day jox chef de village yi salaire te nekk fi 2012 ba tey te gouvernement bi ne bu demee bay jox salaire jigéenu ambassadeurs yi day mais lan moo tax mu koy bañal chef de village yi ak bàjjenu gox yi looloo ma jaaxal l'été mooy yéene kaa ne gis nga département wu Matam gale waaw xeex di guerre bi nga xam ne moo am ci diggante Farba Ngom ak maître Malick Sall ma nga mel ni tulleeg ma la laa la wax waaye demal ma ca diwaanu Pikine gale nijaayu Macky Sall di Abdoulaye Timbo day ca mairie bu Pikine bee moom la ñëpp jàkkaarloo laa la wax waa parti bi opposition bi daanaka ñëpp moom leen jàkkaarloo laa la wax sursaane demal ma ca diwaanu Linguère rek la ko war gale affaire day tas na tasar ar day taali parce que fukki commune ak ñetti yëpp ci fukk ak juróom-ñeenti waaw daal di nañuy fekki na coordonnateur départemental ba day Sidel Sow ak Aly Ngouille Ndiaye ngir gàttandu Macky Sall waaye ministre Samba Ndiobène ka day daa beru fële ca Daara Jolof ne fa lay xaar Macky ñoom la rek bilaay ñoom la rek évidence yéene kaa ne tekki doom ba tànk bi nga xam ne moom la ñuy wax ca waa AFP ca Canada gale AFP weddi nañ ko de Sud Quotidien ne waaye yow ëllëgu Moustapha Niasse bakkanu AFP mi ngi ci xottu gerte de ligne rouge dëgg sax exclusive yéene kaa ne Amath Diallo day président mouvement ngee xoox bu bees waaw daal di ne indi nag ay proposition yu bees
Tribune yéene kaa ne Grand Yoff day Mounirou Sarr PVD candidat la de waaye maire bu Ndakaaru Ndiaye Dia Diop day waa boo ko gis-gis waaw daal dina ñuy proposer seen leader Pape Diop ngir mu nekk candidat wu opposition bi ci Dakar source année carte électeur yi nga xam ne retiré guñ ko day contrôle bañ ca def ca boppam yaabulul de jarul dóor sa doom de critique yéene kaa ne le juge Ndari Diop day béj na ma jambal jànge ñetti weeru yàlla yoo xam ne da koy tëdd ci kaso bi lé ak amande wu juróomi million coow li dox digganteem ak Souleymane Teliko Le Quotidien yéene kaa ne coowal ma jambal jaañ ak Souleymane Teliko waaw daan wa day jur na werante de ma jambal jaañ na xarlu na kon daan wi nga xam ne jàpp na ne wàllum parparloo da caa am ba noppi rek daal di ne dekoon appel Souleymane Teliko ne man day sama der setal nañu ko waa IPF day nee na ma jambal jaañ daa dund nag kumba am ndey kumba amul ndey ci justice bi 24 heures yéene kaa ne njaayum drogue dure bi ci adduna bi day gis nga suñu port bi lée waaw waa Amérique du Sud de léegi nag fii lañ lal basang libération yéene kaa ne rapport scientifique day ci patron comité national olympique bu Mali seetal xaalis bu salte day diggante Ndakaaru Bamako Habib Sy soxo mi lée xaalisam bëri na ay comptam rek day 15 milliards 400 et quelques millions allahu akbar ndaw xaalis bu bëri waaye nag xaalis boobee ak lu mu bëri suñu pétrole bee ko gën a bëri fop moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal